ki ñuy waxtaane mooy sëriñ Mouhamed Fadal moom Cheikh Abdourahman moom Cheikh Ibrahim moom Cheikhul Khadim sëriñ Fallou Atta. doyoon na rek nga ne sëriñ Daam moo ko jur, Cheikh Ibrahim moo ko jur, Cheikhul Khadim moo ko jur. lu askanoo ci sëriñ Touba lu mu baax doyut, waaye nag dafa askanoo ci askan woo xamante ne dañoo baaxoo xam-xam ak ragal yàlla ba tax na ku juddoo ca ñoom loolu rek la ñuy séentu ci yow. way juróom wu jigéen soxna Xaddi Mbàkke sëriñ Moussa Fari moo ko jur, sëriñ Moussa Fari Ibra Absatu moo ko jur, Ibra Absatu sëriñ Madje Ibrahima Awañang maam Maram. moom sëriñ Fàllu moom bi mu ganee jamono ci 1959 ñu yóbbu ko fi ñu jaarale doomu soxna yi mu mokkal alquran ci ak ndawam. waaye nag ci fi ñu cosaanoo muy ci yoonu murit jàng rek doyut, waaye nit ki dañ ko war a former ci formation boo xamante ne mooy tax mu mën a donte épogam waaye donte environnement ba nekk nit koo xamante ne day remplir sa mission régalienne de xalifatullahi fil ard. ñu jël ko jox ko sëriñ Shuaybu ibnu Cheikhul Khadim mu def ci moom xam-xam yi nga xamante ne moo mënta ñàkk ci nit. ginnaaw ba loolu jàlle it mu doon nit koo xamante ne bi mu duggantee ak waa àdduna ku mu mës a toogal waxtu wa gën a gàtt, ku mu mës a toogal caas a gën a ndaw, ba nga jógee jëli nga ca moom ay njariñ yu kawe ndax yàlla dafa wax ci alquran yuutil xikmata man yasha wa man yuutal xikma faqad uutiya xayran kathira. sagesse daal maa ko jox ku ma soob, waaye ku ma ko jox na nga xamante ne jox naa lu rëy. ku mës a toog ak moom diggante bu gàtt lu mu ndaw da nga dégg ci moom xam-xam boo xamante ne du nekk un savoir livresque, waaye da ngay xam ne kii yërut di wax waaye day yëg di wax. dinaa ci wax rek benn leçon de vie boo xamante ne daf koo joxe. dafa maa wax ne ma yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa saadiqin. loolu rek mooy tax a réussir ci àddina ak ci àllaaxira. yéen ñi nga xamante ne yéen a gëm ragal leen yàlla te ngeen ànd ak way dëgguñu. ma ne ko Mbàkke loolu lan lay tekki ragal yàlla. ma ne ko waaw mu ne ma boo ko tojee moo lay jox xam-xam, ndax wa taqullah wa yuallimukumullah, te doomu aadama soxla na xam-xam ngir mën a dund ci àddina dund ku normal. wa kunu maa saadiqin maanaam mu ne ma dafa am ci àddina lu ñuy woye zahirul ismi ak baatinul ismi. zahirul ismi nag boo ko bàyyiwul nit ñi dañ lay baax, ndax booy màndi di naan di jàng wala ngay def yenn ñaawteef yi nit ñi dañ lay baax, loolu mooy zahirul ismi, ñëpp mën nañ koo baax. waaye nee li am solo mooy nga bàyyi baatinul ism, mooy yi nga xamante ne day taqal ruuxu doomu aadama di ko teree da ko lay dem ci yàlla, te loolu yow rek yaa koy xam ak sa borom. mu ne ma wa taqullah moo lay jox ilmu, waaye nag ca ngay jële maanaam di jëfee ci kaw li ñuy wax wazaru zahiral ismi wa batinahu, nga xamante ne doo def lu bon ci kaw, doo def lu bon ci suuf, dootoo ruus a def ñaawteef yi, waaye da nga koy jomb. ki rus nag su làqoo bëti nit ñi mën naa def, waaye ki jomb su wéetee ak su wéetalikoo lépp du tax mu def lam doon def. mu ne ma nag waaye wa kunu maa saadiqin mooy jub gi nga war a jub ci àddina, tegu ci raayi xaqiqa ak sharia, ba nga xamante ne ci say ibaadaat ak say muamalaat l'islam du la jam, société bi nga bokk yi du la jam. mu ne ma loolee nii lay amee. mu ne ma lépp looy dugg sëriñ Fàllu mooy wax, nee na lépp looy dugg na nga ca duggee mudd xala sidqin, na nga ca duggee ak dëggu. nee na ma lépp looy génn na nga ca génne muxraja sidqin, na nga ca génne ak dëggu. nga xamante ne ku ne xam ne bàyyi nga waaye principe moo la bàyyi, sooy dugg it na nga dugg waaye ku ne xam ne principe ak ay vertu moom moo la dugal. nee na ma loolu soo ko defee ba nekk ci biir mbir ma, nee na loo cay def fa la nga koy wax na nga ko defee lisaana sidqin, mooy avec une langue wala une voix wala un verbe véridique. nee na loolu soo ko defee sama borom lim lay faye, nee na mooy yowmal xiyaam dina la yóbbu ci maqaadu sidqin. maqaadu sidqin nag nee na aljana joj tàmbali bi fii lay amee, ndax nee na maanaam lim la wax ci yoon boo war a jaar, loolu lim lay njëkk a jox mooy ajjanay kaw suuf la lay njëkk a may ba pare bala mu laa may ajjanay ëllëg muy maqaadu sidqin. loolu bokk na ci xikma yi nga xamante ne daanañ ko waxtaane ak moom. mos naa koo laaj ne ko sëriñ bi yow li ngay wax xam-xam la boo xamante ne desu ko gis ci benn téere, waaye lii la ma tontu keroog. dane ma dans le silence et la solitude on n'entend que l'essentiel. ci baat yi la ma ko wax. loolu di corroborer wax ji nga xamante ne moom la Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasulillahi wax
ca xoqa ba muy lim condition yi tax doomu aadama décoller ci kaw suuf àgg ci boromam muy sumtun ak uzla mooy le silence et la solitude. bokk it ci li ko yàlla may ginnaaw bi mu amee xam-xam bu toll noonu waaye nag di ko jëfee ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis ne xayrul ibadaati adwamuha jaamu yàlla gi gën ci jaamu yàlla daal nee na mooy jaamu yàlla gi ñu saxal walaw xàll ak lu mu ndaw ndaw. moo tax sëriñ Fallu bokk na ci liñ ko xamee woon ñaar fukki isib alquran ak nuuru daarayni daaw ko fande daaw ko diñe benn bis bu yàlla sàkk daana ko defal yàlla. waaye it ci loolu doyut waaye ginnaaw bi mu defaree ay jikkoom jaare ko ci nii ma la wax ci loolu yoon bi mu ma limal waaye jaare ko ci it ay azkar jaare ko ci tafakkur jaare ko ci zikkar ak fikr maanaam jox na ko ay résultats yoo xamante ne maanaam doy na ndam ci bépp doomu soxna. parce que wax na ne julli na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba sama borom wan ko ci gént imaam Xumayni mu ñëw ci moom ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole na la ci ay xaritam. te loolu bi mu koy wax mi ngi bàyyi xel xadis bi nga xamante ne yonent bi moo ne képp koo xamante ne daal sosal nga ñu wala nga duural ñu na nga waajal sa kër ci sawara. moom julli na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba gis ko yaxazatan laa manaaman li ñuy nawee doomi soxna daal li ñuy nawee nit ku baax lépp amoon na ci moom Serigne Fallou. bokkoon na ci nit ñi nga xamante ne milliardaire la woon ndax li ko defoon milliardaire mooy nit ku doylu la woon lam daan am mu néew ak mu bari doyloo woon na ko ba tax mu daan dund ci austérité ba nga xamante ne moom la daan dunde comprendre woon ne alal ju mën di doon ci àddina rek wasiila la waaye du gaaya moyen la pour nga atteindre gaaya bi mooy lan mooy la tranquillité de l'âme te moom il avait une âme tranquille moo ko daan may mu daan jëf yu leer yi muy jëf moo ko daan may mu daan wax ju xóot ji nga xamante ne moom la daan wax. nit la it koo xamante ne lii nga xamante ne moo ko dal muy dee musta jóg ci di ko waajal ndax bokk na ci baat yi nga xamante ne moom lañ mujj dégg ci moom mu ne ñi am fulla ñëpp daal dee nañu waaye nag ci moom ca naka lay dégg fulla mooy ñi nga xamante ne saa yu demee jamono demee ba imposer leen loo xamante ne dafa contre seeni valeur loo xamante ne dafa contre seeni principe te seeni valeur seeni principe génnul valeur ak principe bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom su boobaa ñu taamu wan gannaaw àddina. kon daal minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qadee nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. ñoo ngi ñaan yàlla yóbbu ko ci barzaqu nabi sallallahu alayhi wa sallam dëkkale ko ak maamam xadimi rasulillah. قلبك